siyaare bu baax a baax di yeesal taalibe yi am nañu yëpp lépp rek di sant yàlla gis ay gi ndam yi daa am ndam ñu amaat mooy ne ay taalibe suñu baax yoo xam ne c'est suñu la suñu bat ko dara kon jàng di bëgg ngeen ci di bu mi suñu ci daal suñu ngeen moo nekk sant jàng def dene ba ñu bis mo ci yàlla ni ci sëriñ ñu xalaat ni wax ci julli daal suñu bat war nañ ko jël malaat ñu def ak ay application boo xam ne maanaam ci at lépp lay mën a dox ngeen mooy nekk rek julli yi dañ ni ko bëgg nga wax doog yi wax jàpp am jafe-jafe yooyu yëpp dañ yàlla suñu tubaab wax suñu bat ci wàllu jumaa lépp taxawal lépp suñu tubaab góor yàlla may jumaa yëpp taxawal moo tax ñu ko la liggéey yëpp ndam la ci yow ak ñun sa biir ñu xam naa dina leeral liggéey lépp ñu ko baaxee njàngale ci mbaj ba fi mu ne nii essayé nañ ko fu mel ne Chine essayé ko Taïf ca Makka essayé nañ ko tamit France ak Italie ak Sénégal lépp mi ngi dox ci heure julli yi na mu waree ak na ko suñu Mbàkke defee te mi ngi joxe xibla tamit ñu am na ci biir tamit ñu mën a jàng alxuraan am na ci tamit ay ahadis yoo xam ne chaque jour day ñëw bis bu yàlla sàkk day ñëw muy wax nit ki ni mu war a fonk ay julleem ak yu mel noonu ñu ciy sàkku ñaan nag di ci sàkku ndigal ñu mën ko tasaare ci réew mi. waaw ci internet lañ koy def. léegi boo ko tafee rek. maanaam soxla lépp da koy génne. maanaam ci benn waat rek sëñ bi waaw kay maanaam li ci mat a leeral mooy. maanaam bu njëkk ba dañ ko daan def ci ay di ko taf di ko tàppe bis bu yàlla sàkk biñ demee ba gis ne mag ñi ñoo gënoon a mën loolu léegi ndaw ñi xaj na liñ gën a jamonoonteel mooy mbirum xarale yu bees yi ci lañ ko defee nga xam ne fooy mën a nekk ci àddina bi rek da nga mën a xam waxtu wi ak li ci sàkku ak yu demee noonu te ñoo jàpp ne lépp liggéeyu ko sëñ bu mag bi rek la lépp koo xam ne ko xataa takku ne imaamal ji li mu tax yéen bi jay xeex xale mel ne ba sama ñu ne fàtte boobu rek moo waral lii lépp daal di mën a jàpp ne noonu bëggoon nga ñaanal ci baax fu mu noppee noddu jumaa Tuubaa la ci dégg waxtu julli tey yëpp ngi nii lu mel ne xibla bi ku ko bëgg a xam tamit mi ngi nii lu mel ne alxuraan ji ci nekk moo nekk nii kaamil bépp ba mat rek boo ñëwee ci fii nag moom mooy li nga xam ne Abdou Khadir Al-Kamali waxoon na ko di ko seede ci génneelee Sénégal seen waxtu julli moom dañu bàyyi ci daw koo xool mën koo gis lii tamit ab xadis la boo xam ne day wax toujours ci mbirum julli lii tamit ñu bind ci kaw dañ ci leeral ne liggéey bi ñu ngi ko basé woo ci njàngaleem Sëñ Mbàkke Buso ba tey fii boo fi ñëwee ak kurus la koo xam ne nit ki mën nay werdu nu mu ko neexee ci waaw lépp nag muy ndamul Sëñ Tuubaa rek ndax Sëñ Mbàkke fi ne kenn xamut fu mu jàngee xam-xam bi dañoo jàpp ne ba sëñ bi fa toog moom rek te la ko sol maa ngi leen di sant ñu itam. alhamdulilah di gën a sant sëriñ bi. di gën a sant sëriñ bi. yéen seen bopp. di leen sant yi nag di leen gërëm bu baax ndax ala kulli xaalin lépp tawfeex sëriñ bi la waaye def ngeen ci yitte ji war xam nañ ko loolu nag naw la. naaw nañ leen ci lool sant nañ leen ci gërëm nañ leen ci waaw kon moom lépp tawfeex Sëñ Tuubaa la lépp itam ndabal sëriñ bi la kon dañ leen a jàppee ne lépp ndabal Sëñ Tuubaa rek lépp Mbàkke nga fekkee ndam yëpp ci pàggu sëñ bi ngeen bokk ci ndawal ngeen bokk amul ci yàqin ñu di ñaanal bu baax rek ba ma ñëwee waxoon nga ma ni ma loolu liggéeyal sëñ bi foofu rek fi nga ko gën a mën xam naa kon lii tam sant boobu tubaarkàlla jërë ngeen jëf góorgóorlu leen bu baax a baax a baax lu ngeen gis rek dara feeñagul alhamdulilah sëñ bi moom dañ ko gën a xam rek day gën a fees rek day gën a feeñ rek te loolu
kenn jiitu leen ci sant leen bu baax te gën a góorgóorlu rek ñu fas yéene ñëpp ñu boo ñu am genn jiwlu gulu sëriñ bi loolu rek mooy ci am solo bu mu fi gis dara fekk ci bis benn ji ba dañ xool sëriñ bi rek lépp tey ëllëg yi adduna yi wala yëpp dañ xamul lépp loolu ñu ngi ci suñu topp sëriñ bi ñu ngi suñu bëgg sëriñ bi ñu ngi suñu liggéeyal sëriñ bi waaw def ko moo nekk doy loo nañ ko sëkk suñu diggante suñu borom xam wéetal nañ yàlla xam nañ ne yàlla mooy lépp mooy def lépp waaye xam dana waaye gëm nañ diggam ak sëriñ bi rek loo gëm diggam ak sëriñ bi waaw doyloo ko ci sëkk nag waaw loolu nag moom sant leen yàlla mooy yéen kenn jiitu leen ci. ñun jàngkat yi ndaw yëpp day suñu royukaay bañ la déggee nga wax ne jàngali xam nga li war a xam lépp waaye nga xam tawfeex Sëñ Tuubaa ba nga xamee tawfeex Sëñ Tuubaa nag nga ci loolu loolu rek li bëgg waaw suñ tawfeex rek la moom tawfeex rek yàlla soob yàlla def jaam bu ko soob mu boole la ca rek loolu moom tawfeex te yëngu fenn tawfeex bi rek la moo tax suñu war daal suñu xel war daal te nag war a gën a waxtu wu ne diggante sant ak soññu rek waxtu wu ne nuy sant suñu borom ci boole gi ñu bokk sëriñ bi waxtu wu ne rek nuy soññ suñu bopp ci topp sëriñ bi waaw na seen xel daal xel daal na ci yéen ba sedd ci yéen suñu yaakaar a ngi dolli ko ci yéen xam-xam nag àla ko leen moo jiitu nag xam-xam bu sell ni mu jógee ci ñëw ci fekk bu bokk sëy benn liggéey bi loolu am bis boo xam te ne dañ ko di lancé ci àdduna bi yëpp ñu dégg ko naan am bis boo xam te ne rek daañu koy jàppal sax ñu mën ko jël def incha allah waaw moom lañ tuddee application mu ñëwaat yow xëy na moom la moom gisoon na ko. man nag joxoon naa sama day jumaay si Omar. waaw waaye nag damay doy dëkk mooy ma jox xel daal na ci yéen. daal na ngi yéen. alhamdulilah alhamdulilah yàlla na fi yàgg daal na bu baax ngi yéen. sa ginnaaw yàlla na fi yàgg ñu daan suñu borom sàmm leen taal. amiin Mbacke bàyyi leen suñu yàgg na. kat liggéey bi. yàlla yàggal ci wér xarit si Omar bii ñu ngi ko ñaanal baax a baax. bismillah taalal leen waaw